daf mel nag dafa dem kuréel ga xaajaloo jëm jiite woon am na ay kàddu yu jógee ci ñoom jëm ci moom alaaji moo duñu del siwaat man li ma gën a yem mooy Aïssa Diallo ñaar mii moo fekk soxnaam jatu ma nga woon kër ga da mu jógee ci quartier général mu jaar kër ga jël soxnaam ànd ak Ibrahima Sy waaye avant muy àgg jëm ñaajo woo ma moom téléphone ni ma dama am information que dañ ñoo woppale ma ne ko man de yëguguma loolu waaye keroog Sud FM maa nekkoon invité journal am français olof man ci journal wax sa xalaat la am benn auditeur bu dugg wax ni grève transporteurs yi léegi mu jeex ngir fi ngeen di waxee Alassane nga pare man yoonu pare bi ci rajo bi laa ko déggee yàlla dogal bi ñu demee ba ci kanam loolu confirmé wu parce que am na ay information yu ma am yu jotee weddi ñu noo demewul noonu Pape Modou Ndiaye moom moo soxla avocat ci moom lañ demoon ci maître Mbengue mais au finish audience bi am na audience bi nag moom bi mu koy wucci dafa wax ni moom rek la ñu woo nag camarade Mansour mii ma nga foon nee na ko àndal ak ñaar ba ñett man sama toog mu ni ko man restaurant fu may jëndee du ma ànd ak kenn balaa càag ma bàyyi ma toog ñoom Cissé ñi ak ñoom Mour Sow ne ko non bul toog kon demal si ngoon si man mi demul woon li ma càab mooy bu subaa président nee na bu kenn sori en tout cas grève bi am nañ ci ay solution am nañ ci ay point ñu waat ma ci guddi gi ne ma bu subaa nañ dajee jëm ñaajo bi ñu dajee jëm ñaajo tam defe naa ñetti point la ñu waxoon ni ci la ñuy waxtaan ca ministère ba mooy régime social dawu guddi ak 3 postes de contrôle ñaari ministres yi xaatim jox ñu këyit te loolu moo ci nekk ci këyit gi waaye bañ fa jógee ku ne gis na ni bu dul dawu guddi bi amul lu ñu ci respecté lii may wax fii noonu la ñu jàkkaarloo man ak doyen Alassane ma ne ko grand man daal leen rek a ma jaaxal depuis bañ déparé ba léegi lépp lu ñu décidé loo décidé teg ci veto dañ la ciy fekk yow yaa ñu wax Kaolack ni bu kenn wucci nañu dëgër bu kenn dem dinañ ñu woo pour séparer ñu mais kuñ ci woo bul dem yaa ñu ko wax ministre woon nañu ñaari yoon yaa ni bul wucci grand man li ma mënta comprendre mooy na la Diomaye woo yow rek na la ni man Alassane yow rek laa soxla li ma mënta accepter mooy yow nga nangu sa conscience wucci ko yow rek loolu laa mënta comprendre te ba nga fa demee ba léegi. voilà mi ngi noonu jërëjëf Baye Assane jërëjëf mbokk yooyu Assane. di wax naa day def mel ni point de presse am na bu groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes le 12 août à 16h tey jii xam naa ndeya tabarkalla ak seexoon naa ñu ngi koy kii incha allah gis nga li nga xam ne moom mooy li xewagum Alassane dem na mais kuréel gi yëngu na. dafa mel ni daal li gars yi naan ku ne ku dem yaa dem ku dem sa bopp képp nga yóbbaale. xam naa président xam-xamu gars yi la soxla waaye dama ñiy jëm ñëpp daal ku ci dem souvent dina am déclaration yu am yu wane ni. sa waaye dafa dem waaye moom képp a dem te yóbbaalewul kenn. waaw am na solo son yi bu xam nga dama doon wax naan transporteurs yi waruñoo politique ndax buñ politiquee dañuy sonal seen chauffeur yi. ndax ñoom dawaluñ dañoo am xaalis jënd seeni oto jox ay ñu leen di dawal ñu leen di fay weer. waaw léegi nag ñoom ñooy toog maam dañuy toog di fayeeku donte oto yi sax da ngay gis koo xamante ni day woote daal ni sama pneu yi jeex na ñu ne ko xaaral ba weer yi dee. nga dégg ne oto bi may freiné mi ngi yuuxu ñun la waa baax na xaaral. ñaata loolu du thème bi. ah thème bi la transporteur yi la. transporteur yi la di sony bu déedéet xanaa xamoo transporteur sony bu njëkk xoolal bu njëkk sony bu booy verser si da ngay indaale oto bi boo ñëwee daal di taxaw si buntu kër bi moom mu dégg régime oto bi nga ñëw jox ko xaalis bi ni ko lii mooy versement bi moom booy ñibbi mu gunge la ñëw wër oto bi ñaari yoon xoolal wéq pneu yi alaaj li yabaate la non non la wax rek wéq oto yi xoolaat li ma ko laaj Assane ne bay ay pro yor loxoom si biir yëngal baar bi karame yi mi ngi kii lépp ba kii mu ne après bay arrière mu ne ko taxawal su foobee tàkkul de mu ne ko mu ne bii de xam naa daal mu fëgg foo bi tàkk mu ne ko noonu nii nañ ko réparé daal di lambaat loxoom si poosam génne dem ni ko nañ ko defar booba transporteur xamuñu politique ah waaye léegi dañuy wër-wërloog chauffeur si wër naa dañoo ñëw naan leen oto yi pneu yi jeex na ñaar mënoo bàyyi ba ñuy waxtaane mu transport ne portable oto yi pneu yi masaan jeex daara si mais Assane mënoo bàyyi ba ñuy waxtaane transport bi nga indi sew-sew yii nii waa déglu rek xaaral Assane dinañ ñëw spécial waxtaane transport bi ndax am na ku ma war a invité koo xam ne day wax ci transport ñu waxtaane lii nga wax léegi tey dama laa indi nii la moom mii nu mu tuddee sax waa ji Alassane Ndoye ginnaaw de moom ci Diomaye ba mu ko officialisé ñëpp ni dem naa waa këram lii la ñu wax ñam jiite woon waaw moo tax man la ñooñu mu jiite woon ay chauffeur lañ ak i transporteur chauffeur yi laa lay wax man leen ñoom dañoo waroon a taal chauffeur si mais mënuñoo taal politique waaw loolu d'accord naa am na ba pare ginnaaw am na ba pare léegi Alassane Ndoye dem waa mais vraiment nag
yow li ngay wax ni am na ba pare lu am la ba pare looloo waroon a am mais ñii defuñu loolu contraire bee am kenn topp ko. il faut ma teg fii xiir alaaji. asa du ba dugg ci weer suba. waaw weer suba alaaji xool li ma ko laaj weer suba dugal sa loxo daal di yëngal baal voilà. transporteur kat ñoom dañuy amee oto son yi ñoom moom oto yi di. mais laajuma la loolu man laajuma la loolu di. laajuma transporteur ma yaakaar transporteur nga ma laaj. kene woon seen kanam di wax. waaw. ba ni foon day porter plainte sëñ Baara wax lu nekk. yow gis nga keroog tudd ba. sama doom baay ba nga fa dajeeloon ñoom xam naa ne Sall il faut ma invité ko. samedi ñoom il faut ñu wax. lu nekk ñu giite ngaas ko seen kookoo xëy tey ni mes ni day dem ci jomaay. ba mu demee nag waa këram génne ko ñëw kenn ñun. am moom yàgg naa politique ndax monsieur le maire la su ma juumul. ndax fii am na ko ma fi audio naa ma seen suuf sa moo ko nangu. waaw am na ko ma fi audio naa ma seen suuf sa moo ko nangu. kan moo ko nangu ma ne ko dem leen si yoon waaw. ban doole la am bay nangu suuf. maire la. waaw noonu mais. moom mi monsieur le maire yi léegi noonu la ñuy def monsieur le maire yi dañuy fekk sa tool bàyyi ñun la si digg bi. non mais day fekk. wóor na yàlla mais xanaa day fekk ñu ami këyit. ma amut këyit amut dara maire ko moom. suuf moom sa meeru maam. waaw moom sa suuf maam. moom maire moo yilif sa suufu maam. day ñëw ni la ah suuf si suufu maam la nga ne ko waaw mën na léegi dañ see soxla si digg bi andi 100 mètres natt ni la lii yaa ko moom lii maa ko moom. moom mais Assane looy wutaat ci suuf sa. tamit Assane lu muy moytu ci sujet bi. kon nag Alsando yi ñoom wax dëgg yàlla buñ bëggee dem nañ ànd ak moom dem gunge ko buñ bëggut a dem nañ toog ete joxe hélas. 77 145 98 98 mooy numéro am. alaaji waa bëgg bu paree bu mu noppalu 77 145 98 98 mooy numéro am coono bu raw bi may daj bu na ko daj woo leen ko de tey bu mu yendoo bu am 77 145 98 98 mooy numéro am jëb la day fontuwaay yow boo ko dàqee mu di dem ci pono yu weq nga ñu di taa mu dem ci suuf say jël ay géomètre yow géomètre xaaral nga ko ci sujet bi géomètre yi natt suuf na ma koy wéq pour oto bi yëggal baar bi dañuy commentaire yi te xoolal damay génn defa nga son bàyyil Assane del bàyyi Assane mais lii nu ma koy bàyyee mais laaj commentaire yi rek kay président rek ree la ñuy bëgg rek sooy parce que xam nga émission bi lii yëpp li ñu wax yëpp lii ci dàq lii bu am ah bon xam Assane bu toogoon toogaayu comédien lii du neex mais c'est que Assane toogaayu ku sérieux la toog waaw yaa ngi de yéen ñi am assurance yi fay est-ce que parce que xam nga émission bi lii yëpp li ñu wax yëpp lii ci dàq lii bu am ah bon xam Assane bu toogoon toogaayu comédien lii du neex mais c'est que Assane toogaayu ku sérieux la toog waaw yaa ngi de bu doon dañ koo xoolee comme comédien waaw bu doon dañ ko wax xam nga toogaayu ku sérieux nga laaj ko transporteur kii dem ca kiiraay mu ne transporteur buñ koy net bu ñu net transport day génn wéq gën a xamul lal dëgg di li mu doon bañ Assane day sóob li mu doon bañ Assane moom amoon naa fi taxi waaye ba daw ba génn di wéq ana daaw wéq pour daaw yëq ba pare alaaj wéq pour nu ñu ci xamee état traversé daaw lu ko indil nga xool loolu moom il faut ba essayer ko moom dégg jar nga na duggaat ci taxi sooy bu wéq pour yi ba dem di Assane li Assane wax loolu ko indi nga xool ko buraana dawal ga yëpp dañuy def loolu de man su ma bala maa départ damay def li mu wax di damay wër 4 pneu yëpp gis nga waaw pour xool ndax pneu yi am na air rek nga bëgg a wax daa bëgg a wax ndax pneu yi am na air xool ba xam gongale na am déet yooyu lay wax rek ok